bismillah rahmaan rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ci yàlla boole seen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Baba joxe na jàngale yu rëy ci Mawlana Cheikh al Islam te bu ko ci joxee rek dama jàpp ne Cheikh Ibrahim kenn la rek ci jullit ñi lu mooy lislaam lu mooy tariqa tijaaniya ndax moom moo doon wax ne man kenn laa ci sénégalais yi kenn laa ci tariqa bi kenn laa ci jullit ñi jàngale na ne moom duy xam ne ab tijaan la lu dul bu sukkee ci sa jaadaam téye kurusam bu ca paree rek fàttali na ne ab tijaan la qu'est-ce que ça veut dire loolu day tegtale ne bàyyi jullit ñëpp benn gis-gis la amoon ci ñoom li ñëpp jullit lañ daan na tegtale na it ne duma kuy parloo ci tarixa bi ma nekk du ma yëg ne ab tijaan la lu dul ma téye sama kurus su ma ci paree bàyyi naa pare naa jullit loolu tegtale ne wahdatul ummatil islamiyya l'unité de la umma ne umma bi ñëpp benn lañ keroog ba muy dajee Riyadu Sulh ca Mina ak Abdou Salaam ak ñi ci àndoon roi Faysal ñooñu xanaa nekkuñu woon ay tijaan xanaa déedéet jege wuñ ko woon sax xanaa xam ngeen ne duñu woon ay sénégalais déedéet jege wuñ ko woon waaye dañoo joxante loxo ñoom ñaar ñoom ñeent ku ne buñ delloo suñu réew yi boobu indépendance amagul ku sa réew ñàkk a am indépendance nga jàppale sa morom ma nekk ca réewu meneen ba réew yëpp réew jullit ñëpp moom seen bopp ci kéemtaan nag Riyadu Sulh jamono dox na ba Liban am indépendance ba mu nekk premier ministre bu Liban waaye Mawlana Cheikh al Islam Yaqub Gawon général Gawon Nigéria ñëw na fii gane si Senghor da ko damay seeti sama xarit Ibrahim Niass Gawon tuddee na Baye Niass doom te Gawon bokkut ak Baye diine chrétien la woon Kwame Nkrumah démb rek lay gis benn doomam bu tudd Jamal ca Taïba Niassène waxoon naa leen ne Baye may na soxna Kwame Nkrumah waaye ma ne dafa jar a leeral parce que jullit bu jigéen duñ ko may ku nekkul ci l'islam ba ma ko waxee ma ne su ma ko leeralut dana am ne leen benn égyptienne benn jigéen bu nekkoon Égypte Jamal Abdel Nasser xaritu Baye la woon xaritu Kwame Nkrumah la woon Nkrumah bëggoon foofu soxna Baye lijjanti ko ku bokk ak moom diine bañ may ko Nkrumah amoon doom sax du tudd Jamal Jamal moomu démb rek laa gis mu ngi bind di fàttaliku bu ne bàyyam président Nkrumah bu toogaan ak Baye Niass mu ne sëriñ bi su ma ko xoolee nii la mel nii Jamal fële ca Ghana kon Baye nasara bi mu amoon wax na ko lii nazratun ila ibni aadama yastaxilu maahu lbuxd bët bi may xoolee nit mbañeel mënu caa topp nekk sëriñ bi bañu toon kenn loolu nag safaan bi mooy nekk sëriñ bi ñëpp la bëggoon tegtal bi mooy ma ne la Gaawoon général Gaawoon ñëw na Kaolack Kwame Nkrumah hadis wala xaraj oto bu rëy boobu Baye Niass yore woon Sénégal nga xam ne xawma symbole état bu Ghana moo ci nekkoon benn président Amérique su ma juumut Kennedy wala Reagan moo ko joxoon Nkrumah ne Baye la koy jox muy indi ko Sénégal fii kon Baye loolu moo doon taxawaayam ci umma bi moo doon taxawaayam ci Sénégal gi sëriñ si ñëpp Baye du ma wax ziyaara ji na leen lay wax Cheikh Abdoul Aziz Al Ibn rahmatullah toog naa ci jotaay nii waxuma mu wax ci kaset ma toog Serigne Abdou mu ne Serigne Cheikh rahmatullahi alayhim wax na bis ne la yonent bi waxoon ne ummu ayman ummi baada ummi yonent bi waxoon na ne ummu ayman mën naa wax ne mooy sama ndey gannaaw sama ndey mu ne ñun mën nañ koo wax ci suñu bàyyi Alaaji Ibrahima Niass
sëriñ Abdou Mor institut islamique toog ma toog muy wax may dégg yàlla sox nag wax na wax ju dëgër mu ko sëñ Baabu waxee léegi li may wax lu leer la dama ne moo toog ma toog muy wax sëriñ Abdou ak xalifa bii nekk Medina Baye sëriñ Baye sëriñ Abdou ne am na jamono ni la ko waxee noonu laa koy waxee Sénégal ñëpp ñu taxaw ba mu des suñu Baye Alaaji Ibrahima ma fekkee keroog bi sëriñ Cheikh parti solidarité boobu mu amee woon bi muy ñëw Kaffrine Baye daf ko boolee ak xalifaam doomam Cheikh Ahmadi Tidiane Niass rahmatullahi alayhi ak Alaaji Abdoulaye Haadi ñu gën a xam ci papaas jëtu xam ngeen nu mu ko xamee leetar ba Baye bindoon maa ngi ko yore Baye dafa bind leetar sama Baye Alaaji Babou Ba ne ko sama doom Cheikh Ahmed Tidiane Sy parti solidarité mu ngi ñëw Kaffrine boole naa ko ak sama doom Cheikh Tidiane Niass mooy xalifa bi wàcc liggéey ak Alhaji Abdoulaye Hadji As Diop ñu ngi ñëw bu ñëwee wool wàndu ko man yëpp ngeen dem taxaw ci li sama doom Cheikh Tidiane ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy bëgg ngeen taxaw ci maa ngi yore lettre bi ba Baye bindoon Baye seeti na Serigne Babacar bi mu ñëwee loolu Serigne Abdou moo nekk li ma toog Baye ñëw nuyu ko ba pare Baye dafa amoon yar am teg gi loolu woyofalal nit ñi moo tax sax yaa salaam Mara kii rek ma ne ko baax na indil microphone bi addiya ji yàgg na bu yàgg yàlla nangu na ko Baye nuyu sëñ Babacar pare woon na boobu teewoon amul courant mu ne tabax groupe demet Baye bëgg a dem am feneen fu mu war a fanaane ci benn mbokk taalibe ba mu demee nuyoo ba pare toog sëñ Babacar xam na ne Baye bu wurta ñëw fii ndax bañ koo disal dafa yónni sëriñ am ne ko dama woo ko mu ñëw xam na du fanaan fenn fu dut sama kër Baye seeti na sëriñ Iyane Ndar Baye seeti na sëriñ Fallou mi Kazu Rajab mu gunge ko ba ci croisement Ngaabu bi hadis wala xaraj mën nga ci wax mën naa ci wax lu bari Baye moomu nga xam ne noonu la meloon ci biir doomu aadama yi du ma wax tarix tijaan wala lislaam ndax tuddal naa leen ñi ma fi tudd ñii léegi ñoo xam ne bokkuñu woon diine waaye jikkoom ju rafet ak matam ak déggam demoon na ba li may nettali lu bari Oustaz Ibrahima Mahmoud yëpp moo ma nettali it nii mu ne ca jotaayu ba Kwame Nkrumah toog di président Ghana Baye toog benn nijaayu Kwame Nkrumah toog Nkrumah di xool Baye rek di ko xool ca Ghana nijaay ji na ko Nkrumah na ko Ibrahima Niass du taalibe Baye du tariqa du tijaan du sénégalais mooy nijaayu président Nkrumah ca Ghana nijaay ji moo wax Baye ne ko waaw Ibrahima Nkrumah mii président Ghana kii nii sama jarbaat bi doo wax mu dugg ci sa diine ji mu lay xool rek nga ni ko tàggoo sagoo Nkrumah en tant que président na ko nijaay yaa ngi kafeer lu xam ne bu ma wax ma dugg ci l'islam ma dugg ci l'islam ñu lay bàyyi ree na ko déedéet loolu taxuñu jóg dañ koy leeralal rek moom moo soxla l'islam soxlawut Nkrumah ne ko lu mën a xew daal nijaay yaa ngi kaf waaye buy wax léegi ma dugg ma ne ko ma dugg na bu yàgg ci jikko ju rafet ak yaatu Baye toog na ak tariqa naqshbandiya tariqa dafa bëri ci àdduna bi samaniya rufaiya naqshbandiya chadaliya kenn xamul nu mu toll am na mu fees ne ak ay tariqa ni Sénégal bëri ay parti politique sëriñ boobu wax dëgg yàlla jàngale na al insaniya l'humanité jàngale na lan mooy tariqa jàngale na it lan mooy al fayda Serigne Abdou Aziz dégg naa ko mu ne keroog bi mu nelawee biñ ma woowee xamatuma ban rajo wala ban télévision ne ma sa témoignage ci Serigne Abdou Aziz al ibn ma ne lu xam ne moo ko wax te ba mu koy waxee maa ngi toog moo la témoignage boobu lay joxe Serigne Abdou mu ne dafa ànd ak Alhaji Abdoulaye Niass mu bàyyi Niass ñu dem Bagdad ci benn dajeeg jullit ñi mu ne bi ñu wàccee aéroport Saddam Hussein yónnee leen ay oto Serigne Abdou moo wax mu ne Alhaji Abdoulaye xool benn oto bi xool ma maanaam junj ne Serigne Abdou demal ci oto bi
mu ne ma ne ko déedéet Alaaji Abdoulaye yow yaay dem ci oto bi man ci bële laa jëm. Alaaji Abdoulaye na ko lu tax sëriñ Abdou na ko man maay sa mag. Alaaji Abdoulaye na ko yow yaa ma mag mu ne ko waaw kañ nga judd. Alaaji Abdoulaye na ko ba sàngam sëriñ Abdou na ko mu ne ko mosuma damay mos a jàpp ne maa la mag man keroog lay door xam ne Alaaji Abdoulaye Niass sëriñ Abdoul Aziz Al Ibn moo ko mag. mu ne ba pare sëriñ Abdou mooy nettali mu ne ba ma ko waxee loolu ba pare Alaaji Abdoulaye na waaw yaay sama mag yaay sama kilifa. mu ne sëriñ Abdou ne nii Alaaji Abdoulaye na ko ñun ñaar sax ñooy bokk oto doo dugg ci bële ma dugg ñooy bokk benn oto bi mu ne ñu dugg ci oto. sëriñ Abdou mu ne dañuy Alaaji Abdoulaye génn àdduna jamono ju ko Alaaji Abdoulaye wooye dafa naan ko sama mag sama kilifa sëriñ Abdou mu ne ñu wax la ñuy wax. sëriñ Abdou mu ne keroog ba bàyyi nelawee mu ne ci suba ga ba ko Alaaji Abdoulaye woowee ne ko sama mag sëriñ Abdou mu ne ko déet loolu moom na dagg tey bis ni ki tey yaay sama mag ndax yow xalifa nga tey xalifa Cheikh Ibrahima Niass nga xalifa Cheikhu Tidiane nga bis ni ki tey man maay sa rakk yaay sama mag. ma ne ndaw ñu baax bilaay sëriñ Abdou moo ko nettali nii kenn jaaru suñu diggante mu ne mujj gi Alaaji Abdoulaye ba ko wax ne sama rakk mu ne ko sama mag. gis nga waliyu yàlla yi yàqul dara Baye Niass nee na bu ma tëddee damay nelaw ci wax ci déggin ndax li ma yàlla may xam naa ko te may kenn taroon ma nelaw. bu ko defee jàngale yooyu rek moom la ñu indiloon barki démb rek jaar naa Farafeñe naa ci semaine lay war a toll ma jógee Casamance guddee Farafeñe ma jaar kër Chérif Cheikh Ahmed Tidiane fedd li kóllëre ziyaara Baye Alaaji Ba Mbapp Looyeen bu Farafeñe ma nit ma jaar fa ziyaara ko ma dem rek ci buntu kër gi doom ji ne ma sëriñ Taayiru Ka bu siwal mu ngi nii ci biir néeg bi ma ne ma kon kañ balaa may dem sama nekk yóbbu ma ca moom ñu àgg kii mooy sama seede ak Moussa bi ma génnee la nekkoon sama poos sukk ci suuf jox ko mu ne kan la ma ne ko Cheikh Ibrahim Ba ma ne bu fan ma ne ko Alaaji Baabu Ba xam nga moom dafa xam taarix mu wax lu bëri laaj ma lu bëri ma wax ko lu bëri léegi sama tee jox ko ne ko ñaanal ma yàlla dama fi jaaroon rek mu ne ma du gaaw ñu waxtaan lu bëri jarul ma si lu bëri yàggul xëy na njabootam mu fi dinañ ma dégg ma dem ca nekk ba jàpp beesal julli ñu indi yëf yi ndaw kundaa yi ma xewlu génn dem ma ne tarixa bi nii la nii rek la bu defee ñu ngi nokkeel waa Mbaroukunda seen taxawaay boobu rek lañ gis ni ko Cheikh Moussa waxee yar ak teggiin ci tarixa bi waaye ci faydu bi waaye ci lislaam waaye ci développement liggéey mënta ñàkk danay faral di wax samay bokk taalibe Baay ma ne leen taalibe Baay laa du métier taalibe Baay laa du liggéey kaalawu mbaxana manto ndax moom sax moom laa sol nag dana xaw a doy waar waaye man damay bay fii ñëw benn léegi ma jaar digg jam-jam Bachirou teggil la te doo ma yëg jaar ci digg bi nga xam naa nag moom nag ñàkk ku ne la oto bi nga fa gis de waaye ñëw benn bii dama fi bay ren jii sama tool gouverneur de la région bu Kaffrine seet si na ma damay bay li ma bëgg a wax rek kaalawu manto ay faas mbaxana du métier taalibe Baay laa du métier déedéet dañoo war a dem liggéey dañoo war a dem daan doole ndax kat taalibe Baay laa te buñ tegee yi fi ndaw ku ndaay yi boole nga raxasu du war sa loxo ci biir bool bi di tànn boisson yi ñëwee nga tànn bu liggéey jotee dama liggéey bu liggéey jotee buñ ne liggéey nga sol manto ne taalibe Baay laa te bu añ bu ñëwee nga añ man gisaguma ku añee taalibe Baay laa gisaguma ko buñ teg añ bi ne kay añ nga ne man taalibe Baay laa gisaguma ko Cheikh Mahi Cissé ci Kaolack nee nañ waa ji dañoo toog ne nañ julli waa ji ne man julli naa Koosi démb laa julli woon mu ne tekk rek ñu indi ceebu jën Bachir ceebu jën bu xonq ne ñëw leen ñu añ waa ji raxasu ñoo sukk Cheikh Mahi na ko man ku julli woon démb Koosi wala mu war a mën a añ démb Koosi ku julli woon Koosi démb koy wax dëgg yàlla ndax xanaa war naa mën a añ Koosi démb jógal dem jàpp julli
boo paree ñëw door a ñëw ci sama añ bi yow sëriñ bu am ful waa ji dem jàpp ndaw la santoon dem jàpp julli laata muy ñëw fekk ndaw ko ndaay tegaay bu baax bi ci bool bi teg nañ ko bu yàgg bu des ceebam neen waa ji di dem bi ceebam neen ñu ne sëriñ bi ne ko gis nga ku julli koo si démb heure bu ne bu ñëwee day fekk tegaay yu baax yëpp ñu teg ko ceebam neen dañ koy teg moo tax yenn yi ay kii la rek dëgg yàlla ku julli koo si démb wala mën naa koo si démb waaye julli koo si ngay tànn ceeb waaye gis nga affaire bi lu yomb la lu tax bàyyi nii ngeen ne yéen tey moo tax ngeen sukkur dajale xam naa dafa noonu dama ne waaye maa ngi guddal nettali naa ko 1000 fois junne yoon fu ma dem danaa ko nettali ndax waru gar la surtout tey fu bëri yu xew te foog ñu wax ko damay wax ne ñii toog ci suuf man ñu defal ma ne toogu bi moo gën a nooy tegal ma lii ak lii lépp ba pare may ñëw di wax naq sax nag man am naa problème bu rëy maa bañ dama leen gën dama koy faral joxe misaal Bachir mii bu ñu la waxoon ne waatal nga sa doomu nijaay ji Cheikh Ibrahima julli na timis doo ko waat xam na julli naam déet wóorul la ki joxe bi ñu joxe leen addiyee ki joxe 5000 bi maaram yi dafa yaakaar rek ne ku baax la ne jullit la waaye yàlla xam na ne Ablaye bi bu ñu ne ko woon moo la laa jël julli naa takkusaan ak déet yaakaar naa rek ngay wax borom dëkk da ko waat de kenn ci yéen du waat ne julli naa timis yaakaar rek waaw yaakaar yi nit ñi am nag yëkkati ñi joxe seen addiyee def lu nekk ba pare nag yow nga ñëw di wax naq sax ndek yow am ngay problème parce que dërëm yi nga dajale ñooñu yaakaar ne fa mu jëm kii waa ji kat waay yàlla la ñëpp toog ci suuf am nañu seen oom yi di métti Ablaye maa ko yëkkati léegi ñu la mag ñu daan ànd ak seen bàyyi toog ne la yow ñu beral la fu kawe te yaakaar rek la ñam yàlla xam ne man naa sax julliwu ma fajar nga toog di ñëwaat di wax n'importe quoi ay naq sa xënd yow problème yu bëri nga boole ndax dërëm yi yëpp waqifuuhu innahum mas'uluun dërëm yi yëpp yàlla man nii la koy laaj bu keroog ñii toog nii yaakaar ne Cheikh Ibrahima nii ku baax la yàlla dana ma ko laaj bu bis penc man nag damay alaaj baabu ba moo daan wax ne man alaaj baabu dama bëgg mucc bu keroogee dama bëgg mucc ana mu dem na il est parti alaaj baabu dem na koo kondis su ma mënoon man ba muy nelaw maa ngi taxaw su ma ko mënoon du dem maa ngi jàng alquran ba ci inna nafsa la amaaratun illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahimun foofu laa toll ma gis bopp bu wàcc ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma yaakaar na ne yàlla jéggal na ko wallahi inna rabbi ghafurun rahim ci laa toll ci kaamil bi yàlla dogal lam dogal su ma ci mënoon dara du dem bàyyam alaaji maas ba moo daan wax bu nit ñëwaan ne diw sàngam daf ma doon fontoo waaye maa ko rey mu ne mu ne waaw mu ne góorgóorlu loolu bokkul dee topp ca nag wax na dëgg bu ko defee nit ñi foog ñu wax leen li am noppal leen noppal sa bopp diine ji bàyyi bañ ko war a opéré ca Paris góor gi dëkk bii dana raw Paris docteur Forest bàyyi dafa bañ ne buñ ko anesthésier buñ ko nelawloo Oustaz Barham mu ne mag mu ma ànd mu nekk 1 mu nekk 2 docteur nag dañuy nelawloo ndax bët boo nelawul buy raf rek opération bi yàqu bàyyi ne ma lànk nelaw mukk mun na ko nga defal ma lu xam ne maa ci d'accord mu nelawloo ma waxtu julli jot fekk ma ci nelaw yu xam ne maa ci d'accord inna lillahi wa inna ilayhi rajiun docteur bi ne ko déedéet sëriñ bi ay lu gàtt rek ci ngay nelaw du la fekk ci waxtu bi mu ne waaw kon baax na docteur bi ne ko mais nag buñ ko defee ba pare it seen i sëgg yi ak sigg yi tam du mën a nekk ndax opération ko bàyyi na ko loolu moom toppatoo ma la ko laajuma la ko Oustaz Baram Diop mu ne bàyyi moo ma lëng na ko Baram xam nga keroog lu taxoon docteur Forest ma ne ko maa bañ pour ñu nelaw loo ma dama doon bañ waxtu julli jot fekk ma ci nelaw yoo xam ne maa ci d'accord xanaa kon ndaw ko ndaay yi programme nelaw lalal ma lal bi di jël ma pot kii bi rayal ma yooyu ñëw tëdd di jël màjj di sangu di nelaw wuti nañoo kooku nga xam ne ndeysaan dégg naa góor bu xam ne du ma tudd turam
nee na selluwut ci addunaam fu mu programmé nelaw maanaam fu mu programmé nag xaaral mu ñëw tëdd nelaw mu ne selluwut muy lim sellu daal jamono bis bu ne day yeewu fekk mu sa jaada bi wala mu yoon ci téere mu ne selluwut fu mu programmé nelaw kon bàyyi moomu mooy suñu sëriñ ñun ñëpp doon kenn ci jullit ñi waahid minal muslimiin dem na fu ne dugg na fu ne jëflante na ak jullit ñëpp waaye nag ñu ko sëñ Ba waxee daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u ngëneelal yàlla koy jubal fu ko neex. Sëriñ Abdou Aziz mii may wax ba tey it ñii kii toogee la toog ma toog mu ne suñu ci institut islam mu ne suñu bàyyi Alaaji Ibrahima yàllaa ko may nag foo dem fekk fa ay waayam mu ne barki dem boo ñaay moom Sëriñ Abdou may wax dem naa Niger ay waayam ñoo ma teeru ñoo ñu teral loolu nag yàlla moo koy def yàlla mooy def lu ko soob waaye loola du ko génnee muy benn sénégalais loola du ko génnee ne kenn la ci tarixa bi loola du ko génnee ne kenn la ci jullit ñi loola du ko génnee ne doomu aadama la bu yàlla bind doomu aadama yëpp wala qad karramna bani aadama yàlla teral nit ñëpp yàllaa leen teral ku gëm ak ku gëmut ñu ngi nuyu imam bu baax di ko dalal di ko jox wàccuwaayam Cheikh Ablaye ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla saxalal la wér te dolli la kattan liggéey bi rafet na man bu ma ko waxee du dajale leen nga indi du na mbooloo mi ñëw nga indi du dañuy bàyyi tool ba man bu ma nee rafet na rek mooy yar bi fal adaba yaa da saalik yar ak tekkiin lu nit yore bu ci boolewul yar dana ko rëcc yàlla nañu ci àll musal Sëriñ Abdou Aziz da baax nee na bu xamoon ca doon Cheikh Hadi Touré lim jàng daf koy yaru maanaam te bu doon téeméer juróom-ñeent fukki bi daf koy def ci yar la ca des moom mu jàng ko Maam Alaaji Maas Ba daan na wax ne bu xatee ba xam-xam ak yar am na la rëcc wala na la xam-xam rëcc ci lay tëjee maara détaillé yàlla ñu defal jàmm boo demee Rebeuss léegi wala maison d'arrêt bu Kaffrine bii man nga fa fekk borom xam-xam borom yi diplôme man nga fa fekk borom milliard Rebeuss sax fa naa borom milliard yaa fa gën a bëri yàlla ñu yàlla musal da nga fekk li ñuy wax ku bokk ci ñax bu diis mooy ndaw ku ndaay di wax rek man xaw ma ku bokkul ci ñax bu diis ndaw ku ndaay jégal ma waxee rek ñun bël la ba démb rek am na ku ñëw sama kër di wax ba ne ma ndaw ku ndaa googu ñëwoon ci Taskunda lañ bokk ma ne ko luy Taskunda mu ne mooy ñu nekkee mbël buut ndaw ku ndaa yi ma ne ko est-ce que ndaw ku ndaa yi dañ ko fekk borom yax bu diis dañ ko fekk doomi ku baax waaye jafe na lool nga ñëw prison ñu naan la kii ku yaru woon la ku juboon la ak jafe dañ la présenté kii de moo yaroon bureau sàngam banque sàngam moo këpp kees ga kii de bàyyam mooy diw sàngam kii de université sàngam la jàngee demet waaye très rarement xanaa kuñ sosal wala kuñ tooñ ñu ne la kii de ku juboon la ku yaru woon la ci biir dundam nga fekk koo ci prison kon mbir mi yar rek la Abdoulaye mbooloo mi dal na ànd nag teg yi te xam naa ci dara loo xam ne xamaloo ma ko waa ko xamal sama bopp ñi ñëpp xam naa kenn par kenn dama koy wax fu ne mbooloo sax su ma toogee su ma jógoon léegi dem ba ma fekkee ci néeg bi ma ne la diw keroog ñoo toogoon te c'est normal ñaari nit sax buñ la booleeg ñaari nit doomu aadama yi ñu koy waxee mu ngi mel ni kuy fàq déem boo ñëwee bëgg a rocc du sotti nga rocc ay xoobi kaasi am waaye déem gi lu ñor rek xamal ne déem buñ ko rocc benn par benn lañ koy jël doomu aadama yi benn par benn nga leen di jël boo leen moxoñee wala rocci leen da nga yóbbaale lu déem te doo ko defaat moo tax foog nit ñi kenn par kenn lañ leen di xool di xam bu fekkoon nag kuñ dénk ay bëy léegi sa bëy yi rëcc na léegi nga def communiqué waaw kuñ ne nag dañ laa dénk ay nit yow loo war a def nit ñi nag danañ sonn ci bëy
fas wu xonq la jàkkeer la démb la jógee ci kër ga ñetti béy la benn bi dafa ànd ak ñetti doom sac ba fële mu ngi ko bàyyi ca station ba fa la ko bàyyi kayit yu weexan caag nii ak nii ak nii ak nii waaye diw bi daf ma sonnal sëñ bi dimbal yi ñii na jub na nangam nangam bëri mu dugg nit ñi di tawat béy yu réer rek la ñu topp ak fas yu réer yi fas yu juba ji waaye nit ñii ñu dénk ñi safaan bi sax moo am ñu bëri bu ñuy tuddee sëriñ tey jëfandikoo nit ñi rek nit ñu dof ñi sax lañ soxla taalibe yi gërëm gërëm bi rek sëriñ yu xam ne am na sëriñ yu xam ne bëgguñ sax taalibe bi bu xippi ndax bu xippee xool affaire bi bari yàqu bëgg taalibe bi sëgg rek sëgg ci suuf rek te ndeysaan pourtant taalibe yi bu ñu leen dimbalee wax leen ne nit ngeen leeralal leen jëriñ leen bañ nekk nit ci lañ lay jëriñ sax yow mi leen bëgg a jëriñoo sax ndax nit dara nit mënoo koo jëriñoo te nekkul nit te sax kenn war koo jëriñoo nag toujours ma wax ne xam naa maa ngi guddal Cheikh ne bu ñu la yowee sëriñ nawet jublu si jiwu amut waaw yow ak taalibe bi ku ci war a ëpp pexe pour am jiwu ak naa sëriñ bi Bachir wala sëriñ ak taalibe bu bët di waaji sëñ tool amut jiwu amut kuñ yaakaar ne moo war a ëppi pexe pour am jiwu maara ah sëriñ bi waaw bu sëriñ bi taalee oto nag dem ci maara ne ko jiwu laa bëgg maara fu mu jëm dafa mel loolu xew tey kat ni ma koy waxee sëriñ bu sol manto sol dara taal oto def ca essence nekkee ganaar jógee ci néeg bu am climatiseur néeg buñ karo ñëw ci dëkk dugg ci kër gu xam ne juróomi néegi ñaxa fa nekk ñu wàccee la ci lal nga ñëw ne dama laaj ci addiya xanaa loolu xaw na doy waar loolu xaw na doy waar ak ko mënta doon nag nay Chérif Cheikh Tidiane sax ñëw ci kër ma ne ñëw gën la buntu sàkket kër gi dañ koo sàkket ay néegu ñax yow mën na am la nga ndekkee rek kër gi mën na leen dépasse yaa ngi gaare oto lépp ñëw ñu ne nga ne dama laaj si addiya boo teeyee sax addiya yii ñëw rek moo la war a jàng léegi rek ganaar la ñuy njëkkee te ganaar gi mën naa am waa ji ñeenti la bëgg a ne ki ñëw indi kilo sunguf kii ñëw indi dugub xam nga loolu xaw na doy waar wax dëgg yàlla xaw na doy waar ci lay tëjee Alaaji Abdoulaye Niass li nga def nii léegi dafa am mbooloo mu jógee benn dëkk bu mu ko tudd ci yoonu Dakar dëkku séeréer yi gànjaay roq boobu Alaaji Abdoulaye mooy xalifa Baye Niass ñoo ne ko sëriñ bi dañoo bëgg nga wax ñun ci taalibe Baye lañ bokk wala bokkuñ ci Alaaji Abdoulaye ne leen lu xew ñu ne ko bis bu ne ñu dégg la nga jógee Kaolack dem Dakar te noo jaar ci dëkk bi doo taxaw suñu dëkk ñun dañoo duur ay taalibe Baye wala Alaaji Abdoulaye ne leen ankay li ngeen waxee dëgg la danay jaar fii di dem waaye toog leen ma wax leen lan la xam naa ne taalibe Baye ngeen nangul naa leen su ma fi jaar xam naa waaye yëg naa ne sama rakk diw du dem Dakar te jaaru fi taxawu fi sama rakk diw te ñoo ñëpp buñ fi taxawee da ngeen bëgg a def teraanga te da ngeen ciy sonn ma bañ leen sonn loolu rek la kat moo tax duma fi taxaw waaye ci sama xol heure bu ma fi jaaree taxaw naa ñaanal leen yàlla sëriñ dafa war a yërmande sëriñ dafa war a dimbali nit ñi dafa war a jëriñ nit ñi doo leen jëriñoo di tëral ay pexe rek ñu lay jox tëralal ay pexe di joxe yaakaar naa moo gën a kii may def pexe ba maara di ma jox man kay naa def pexe di jox maara naa def pexe taalibe yëpp ma di leen jox moo gën a neex ak comme jamono ji sax fu ne li ma ko waxee léegi nga sëgg ci oto dem ba yàgg ne as suñu yenn kii ndaw ko ndaay gis nañu ci mbedd sàngam nga ne ko gaawal mu ñeeku mbedd mi mënuma fee jaar am na yàlla nu ñu yàlla defal jàmm fii nag sant yàlla dañu sawar lool ñëw fi ndax ni ma ko waxee Abdoulaye ak ñi màndal ñëpp ak dëkk bi yàlla xam na ne li ma gis rek loolu lay wax ñoom ñi ñëpp ak fiya loolu nag lañ bëgg ci mbir mi wërsëg wi moom fa wa rabbi samaa'i wal ard innahu la xaq wërsëg wi moom kenn mënu ci dara yàlla rek dana ñëw bu defee nag bu ñu la dénkee ñu ne yaay sëriñ bi wala
président daay wala imam waxal nañu li ñu leen war a wax def lan fexeel bañ def li ñu war a def dërëmi taalibe yi même milliards yi politiciens yeeg millions yi ñoo mënta defar dara nit mënta jox nit lu doy nit doomu aadama mënta jox nit mënta jox doomu aadama lu doy doomu aadama yàlla rek moo mën a jox doomu aadama lu doy doomu aadama nit ñi wax li ñu leen war a wax wax li ñu leen war a wax sëriñ nga xalif général nga koo mënta doon adduna yëpp buñ jógoon dem ne ñoo lànk Abdoulaye mii duñ ko jox dara yàlla mu ne lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu llahu alayk adduna yëpp buñ dajewoon ne Abdoulaye mii dañ ko boycotté adduna lépp wala Paate mu ne Paate Ndaw boobu ma ñëw Abdoulaye si sax Paate Ndaw yàlla mu ne mënuñ ci yow dara lu yàlla dogaloon keroog ñëpp it buñ dajee woon di def ay pexe di def lu ne ne suñu waa ji suñ mbër mii dañ def pexe def lu ne adduna lépp mu ne lan yanfa'uka bi illa bi shay'in qad katabahu llahu lak mënuñ si dara rufi'a al-aqlaam wa jaffati as-suhuf problème bi nag mooy yooyu fu mu ne jàngat yooyu rek la ñu war a fexe nit ñi gën a nag libre nekk ñu libre mais fekk kii de bu ma kiiwut bu ma waxeewul nii bu ma kiiwut nii moo tax tey problème yu bëri feebar yu bëri yàlla ñu yàlla defal jàmm feebar yi ci xel bëri feebar yi ci yaram bëri parce que gëm yàlla gi war a am ba nga noppalu fii noppalu boo defee cër yëpp wër fii moo feebar leen diw sàngam nga ci mbooloo mi Ayubu Ndaw de keroog ziara ngodi bi passé nag la indi kon de su may boo waxee nii Bachir Ndaw mii de keroog nii kon de xaaral ma parce que nii dana ko neex xaaral ma waxee nii alaaji mii de am na lu may waxee dootu nekk sama taal bi ndax gis naa ko mu kii ak nii xam nga calcul yooyu bu yàggee sa bopp lu ci nekk ci calcul dina bëri de li ma wax xam nga doomu aadama yi ma ne kenn du leen boo xam wala roc par kenn la waaye bu fekkee kenn ku nekk da ko bëgg fekk ca calculam yow ci calcul ngay fanaan ci ngay dee sax da ngay wax li nga war a wax rek noppalu yàlla yàlla defal jàmm maa ngi ndokkeel ñëpp guddal naa te dama la wax sax damay nuyoo rek waaye borom mi tànk munul muñal Bachir matul mi nga xam nu ñu koy waxee loolu yéen yéen a ko moom Mouhamed Ndaw ñu ngi sant ñuy gërëm bu baax dëkk ci dëkk bi rek kàddu yu jiitu it da yàlla yëngal ma sëñ Baba yóbbu na nit ñi delloo si leen yóbbuwaat leen delloo si leen borom dëkk imam ñu ngi sant yàlla yàlla defal jàmm ay ñaan yàlla sa dëkk bi yàlla na raw Paris ci zahir la nekk Makka ak Madina ci gëm yàlla taaru diine yàlla indi ko fii mooy fàttali nag guerre bi nga xam ne moo takk te ñu naan mooy 3e guerre mondiale yaakaar naa ñu bëri ngi déglu Russie ak Ukraine Donetsk Lugansk Donbass Mariupol démb Russie génnee na arme nucléaire fu nekk nii moom la démb moom la armée nucléaire bi la wax ne nañ préparé maara détaillé Nations Unies suba assemblée générale Nations Unies suba la ñu war a dajee ñëpp nee nañ 3e guerre mondiale parce que NATO muy OTAN bu jàmmarloo ak Russie wala Amérique te daanaka aba xaw see neew àdduna xanaa ñu bëri xamul luy arme nucléaire yàlla na ñëwump nag maara détaillé tur bi sax yàlla na ñëwump te Russie mobilisé na taxaw nañ ñaanaa ñoom fu nekk ni ëpp rek la ñuy xaar am na centre nucléaire yu nekk Ukraine 4 centres nucléaires yoo xam ne buñ ko laalee yaakaar naa Tchernobyl ñu bëri dégg nañ ko ci àdduna dëkk yu bëree ñu taxaw ay fekk fayut fekk yaa ngi koy dégg muccoo ci wax naa ko barki dem Russie yi seen missile yi ñu yóbbuwaale Ukraine bu ñu ne am na ci yoo xam ne moo gën a gaaw sawt voix moo gën a gaaw kattu te ñu ngi ko téye waa détail yi mën na déparé fa rek kenn xamul te guerre ba ci ko commencé na léegi bi may ñëw ñu ngi taal ay dëkk bu ñuy wax Kharkiv dëkk bi gën a rëcc Russie seen mairie ba
am air plus ñaata wàccee nañ ci benn bomb kenn xamul fu mu jëm waaye yàlla rek suñ baaba yéen ñu am sirrul mana yi mbootam tere imam li ngeen ci am yëpp tere nit bu def dara Vladimir Poutine la waa ji tudd ki bëgg a defal affaire bi sëñ Mor yéen ñi am sirrul mana yi ku ko am mbootam tere Cheikh Tidiane nag amoon na ci mu xam ne xaatim murabba la woon rek bu ko defee ba pare ba def li muy def loola du am génnee leen ko benn bomb bu tàkkee benn bomb bu kii musiba la yal na yàlla defal jàmm xay baaxut yal na incha allah musal yal na yàlla fay xaywa yal na ko fa yàlla yemale Poutine yal na yàlla delloo si xelam Vladimir Zelensky tamit bu président Ukraine yal na yàlla delloo si xelam ñu nekk OTAN ñu nekk Europe yëpp bu ngeen ci mën jàng leen ko bu ngeen mën jàng ko yàlla fay xaywa yal na yàlla defal jàmm Sénégal yal na yàlla sàmm ko sàmm doomi Sénégal yi yàlla def jàmm Fatiha ak ñetti salaatul Fatiha yàlla fekk suñu aajo. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ar-rahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdinaa siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا ناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. اللهم صل على أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.